salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar suñu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan yéen ñi safoo seen canal YouTube bi di Gueye Studio maa ngi leen di nuyu di leen béggee bu baax a baax di leen dalal jàmm di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun ñëwaat nañ tey fas yéene ànd ak yéen si beneen vidéo ma lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné go nga abonné ci chaîne bi boo paree nga activer cloche notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube na la envoyé notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees soo seetaanee vidéo bi tamit nga gis ni am na njariñ nga partagé ko ci lu mel ni Facebook WhatsApp bu ko defee keneen mën see jariñu seetaan si ko fii si canal bi. vidéo tay bi nag dama leen a bëgg a woon benn application boo xamante ni am na ñenn ci canal bi ñoo xam ne ñi ngi ma ko doon laaj. muy comme su may def vidéo léeg-léeg day am benn icône bu may teg sama loxo di ko glisser mu am benn lu mel ni comme souris bi nekk ci ordinateur ma koy cliquer di ko joxoñe li may wax pour ngeen di gën a comprendre léegi am ci canal bi ñoo xam ne ñi ngi ma doon laaj lu mel noonu nan la ñuy def parce que yitte woon nañ ko nan la ñuy def ba am ko ma ni woon dinaa ci def vidéo am na benn sekkeen bu ma ko doon laaj maa ngi koy ziare waale xam naa ni su ma déggee dina xam boppam kon vidéo baa ngi noonu tey léegi ni ñuy def mooy dañuy àndandoo ñu dem Play Store daal di wuti application bi bu la neexee tamit lien de téléchargement bi mën nga ko fekk ci description vidéo bi dinaa ko fi coller bu ko defee boo ko cliquer nga mën a télécharger application bi facilement ma installé ko woon leen nan lañ koy utiliser ak lan lay jariñ parce que loolu lañ gisoon muy ni ma koy joxoñe mais du joxoñ bi dong lay jariñ mais dinaa leen woon ci vidéo bi lan la application bi di jariñ kon léegi ni ñuy def mooy dañuy dem Play Store ñu télécharger application bi. léegi boo ñëwee ci sa Play Store nga ñëw ci barre de recherche bi nga bind turu application bi mi ngi tudd Reachability léegi comme ni nga cherché ko gis nga application bi moo nekk nii léegi li ngay def mooy da ngay bu fekkente ni amagoo ko comme da nga koy télécharger da ngay def da ngay cliquer fii installer lay def mais comme que man télécharger naa ko ba pare. léegi ouvre la may laaj léegi gis nga application bi moo nekk nii léegi nag pour installer ko da ngay activer fii nii da nga koy coché bu ko defee nga ñëw service installé boo ñëwee service installé nga xool turu application bi moo nekk nii nekk désactivé nga cliquer ko nga def activé après nga def OK nga def arrière dellusiwaat fii boo demee boo installé application bi nga dem ba jëmmi jamono nga gëj see dugg mu laajaat la lu mel ni c'est très simple da ngay cliquer accessibilité après nga dem dina la yóbbu service installé nga gis turu application bi. da ngay fekk mu def désactiver nga activer waat ko delluwaat ci application bi mu commencé di doxaat loolu mooy su fekkente ni da nga toog lu yàgg utiliser woo ko mën na def noonu mën naa leen ko teel a waxaale comme ça ngeen comprendre léegi gis nga bi ma defee arrière léegi kon damay continuer léegi application bi installé nañ ko moo nekk nii léegi bu ma tegee sama loxo nii ci catu téléphone bi ma glissé jëm ci digg bi gis nga. application bi génn lii gis nga mooy icône bi ma teg sama loxo di ko glisser nii léegi nag cat bii ngeen di gis nii mu nekk ci kaw ma koy teg nii gis nga boo ko tegee li application bi di jariñ ñu bari liñ doon gis mooy ni ma koy tegee ñu xam ni lii laa wax mais am na leneen lu muy jariñ parce que tey jii nii cat bii ngay gis day su ma bësee icône bi su ma ko cliquer nii gis nga day manipuler comme souris ordinateur ni muy manipuler ordinateur bi lii tamit day manipuler téléphone bi comme par exemple tey su fekkoonte ni sa loxo sa benn par exemple ci misaal sa benn loxo gauche bi dafa am problème
wala maanaam mënoo see kii daal mënoo see téye téléphone bi. xam nga ku ne xam na ni léeg-léeg téléphone da ngay téye si benn loxo bi surtout téléphone yii ni yi xew léegi dañoo xaw a yaatu da nga koy téye ak beneen loxo di manipuler ak beneen loxo. léegi par exemple tey nga tëddoon sa benn loxo dafa jàpp wala yu mel noonu nga bëgg a manipuler sa téléphone ak benn loxo léegi doo jot ci kaw pour nga waroon a cliquer ci kaw da ngay yóotu. léegi nag su fekkente ni yaay utiliser application bi par exemple boo defee nii génne icône léegi foo ko teg rek boo cliquer par exemple gis nga day tijji mu gis nga day manipuler nu mu la neexee. c'est très simple neex naa utiliser neex naa am comme nii la. léegi nag fii nii am na yeneen réglage yoo xamante ni tamit naa leen ko wanaale parce que léegi boo xoolee côté gauche bu fekkoon sa loxo gauche nga koy kiyee su ma tegee sama loxo si côté gauche mu génn ma glissé su fekkente ni si côté droite bi te boo bàyyee tuuti tamit ay seconde mu demaat su fekkee da nga utiliser pare gis nga côté droite mu génn. léegi nag yeneen réglage yi ci des mooy boo xoolee boo duggee fii gis nga ñaari gis nga cat bu xonq bi ak cat bu xonq bi fi la ñuy génnee application bi fi la ñuy génnee icône bi laa bëgg a wax. bu ko defee curseur bi moom foo ko teg rek boo bësaatee boo appuyé icône bi léegi da lay bësal foofu. mais léegi fii li ma leen fii woon mooy boo xoolee yii nii mën nga ko changer par exemple gis nga éliminer naa bi nekkoon gauche bu la neexee nga activer bi nekkoon gauche daal di éliminer bi nekkoon droite bu la neexee tamit nga bàyyi fi ñaar yëpp. mais su fekkente ni day faral di génn lu bari te doo ko soxla mën nga xool côté bi nga koy soxlaa nga bàyyi ko fa beneen côté bi nga tëj ko. léegi ba tey des na yeneen réglage boo xoolee fii mën nga yokku affaire bi ba mu gën a ngand par exemple su ma defee nii day tax day gën a neex a génne mais nag am na noo koy yokkee ba mu ngand nii léeg-léeg doo ko soxla sax da ngay manipuler leneen mu génn kon lu mu gën a yam ci lay gën a naqaree génne mais mooy tax du génn lu bari. mais nag ba tey mën koo bàyyi nii comme par exemple si digg bi nii bu dee da nga koy faral di soxla lu bari. bu dee nag da nga gis ni li muy génn day bari léeg-léeg da ngay laal côté téléphone bi rek mu génn nga wàññi ko comme nii. waaw yow yaay seet après boo defee noonu ba pare nga enregistrer ko doon voilà c'est très simple. yaakaar naa ni leer na ma génnaat. léegi par exemple soxla naa application bi par exemple maay sama menu soxla naa application bi pour utiliser ko gis nga damay teg sama loxo rek ma glisser mu jëm si digg bi génn fu ma bëgg a manipuler mën naa ko manipuler par exemple su ma soxlaa fii léegi soxla naa YouTube gis nga vidéo bi laa bëgg a play gis nga mu commencé dox. salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax di rafetlu. xam nga lii leer na tey su ma bëggoon a avancer vidéo bi gis nga damay indi ba nii avancé naa vidéo bi. yaakaar naa ni lii leer na di ngeen comprendre bu baax te tamit neex naa am kon loolu lañ leen indi loon tey su fekkente ni gis nga ni vidéo bi am na solo. bu ko fàttee partager bu ko defee keneen man see jariñu waaw bu dee kontaan nga ci vidéo bi tamit li ma koy xamee mooy da ngay aimer vidéo bi kon maa ngi leen di jox rendez-vous si vidéo bii di ñëw incha allah balaa yàgg ndax tamit am na ma jotoon naa ay laaj yu jëm ci application montage bii di InShot xam ni daanaka comme yenn youtubeur yi nga xam ni dañuy def ay montage wala beneen montage booy def te yoroo ordinateur InShot mën na monter ay montage yoo xamante ni daanaka bu fekkente ni comprendre nga ko dëgg mën nga ci def montage yu rafet yoo xamante ni ku seetlul baax sax du mën a xam li ordinateur moo ko def wala téléphone. am ñu ko doon laaj nag mën leen woon dinaa ci def vidéo ndax ñaari application yi moom bokk na ci yi gën a yi nga xam ne boobu man comprendre naa leen te xam naa ni mënees na cee def ay montage YouTube yu mucc ay muy InShot wala KineMaster. léegi nag ma ne woon dinaa ci def vidéo kon vidéo bii di ñëw incha allah loolu lay doon dinaa wone nan la ñuy télécharger InShot après ma def ci benn montage
commencé ci vidéo montage ko ba mu àgg comme ça léegi ku seetaan vidéo bi boo téléchargé application InShot di nga si man di si defar ay vidéo yu mucc ayib kon maa leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci vidéo InShot bi incha allah jaam ak jaam.